assalamu alaykum mbokk yi ma ngi nuyu kilifa yi fi dal yeb ma ngi gis délégué de quartier suñu kilifa babakar gueye ak délégué de quartier ndour dalal délégation bi nga xamantene suñu ay yaay ñu ngi ci nek dandak suma limé ta assulay ak sama chéri soxna nafi ak soxna jor limna ñep amna mbekté bu baax ci sen taxaway ak sen téway di nuyu bu baax le président de la coopérative bu cité sonatel dina ñëwaat ci kanam ci say kaddu ndax wax nga wax ju am solo di nuyu aussi c'est pas gissé ak jeunesse bi fi téw yépp wayé nak wax ji du guddu vraiment di remercier honorable député mak yow ben lañu vraiment ak soxna ci xudja cham di gaynde ci Ouest-Foire mang koy nuyu aussi parce que amna taxaway bu baax ci fatali lañu digënté won ak wa Ouest-Foire honorable yalla moñu bolé yalla bu ci ca dugg di nuyu le conseil municipal le doyen cheikh tidiane diaye en déplacement mais ñukoy sargal mok le doyen cheikh tidiane diop ci sen taxaway ci Ouest-Foire and ak honorable député honorable nak accepté na intégrer sama cabinet à titre gratuit pour lan gëna dugg ci Ouest-Foire gëna dox gëna jangat problème Ouest-Foire munema lolu malakoy liggeyel te fayeku mala ci dara donc lolu bëgna ginnaw numu taxawé yof ci assemblée nationale ngeen xamé ko nonu xamné wéru ñu wésu duggal nañ ko ci cabinet bi té fayñ ko dërëm lepp pour lan gëna dégglu suñu yaay yi gëna dégglu suñu rakké yi gëna dégglu kilifa yi pour ñu mëna and lañu waxanté won ci Ouest-Foire ñu mën ko sam donc lolu ma ngi leen koy sédel né taxaw na ci di nuyu Awaba Diaw di conseiller municipal Ouest-Foire soxna Mariam Diop di conseiller municipal à Ouest-Foire ak soxna Maram Djedju di conseiller municipal à Ouest-Foire ak bép conseil municipal bu fi nek di nuyu délégué de quartier super super délégué ña ñu ngi lay remercier parce que tay wouté nañu mais ya ngi taxawu ci restructuration bu Ouest-Foire ndax tambali nañu ko ak ministère de l'urbanisme tay ñu ngi tambali relever wat données yi pour zone bi yépp ñu mën ko normaliser mu nek une cité digne d'une cité moderne donc lolu tambali nañ ko ak ministère de l'urbanisme li tax nak ma cité les conseils municipaux de Ouest-Foire dama bëgg ngeen tatchu len délo len ñukkel bu reuy amna ñu téwul mais ñom téwul nañ len parce que biñu bolé ak ñom damay jël yalla cédé bokkum ak ñom parti mais ay gor lañ té gor bo andek mom yalla may la bës bu yalla défé lu mel ni cédel ci kanamu ña nga doon outi ña nga doon tatane sen bat né len ñiñu andalon ga bokku ñu gis gis ci politique mais gis gisu développement dekk bi ñoko bokk té dara doxul suñu digënté motax ma ngi leen di féliciter di leen remercier li ngeen né sax leen ci ma leen ci jappalé mais du téré liñu bokk muy yof kenn duñu mëna téré andañu bokk ko liggéey ko pour ndariñu askanu yof donc lolu hommage la buma leen bëggon rendre à tous les conseils de Ouest-Foire man ben conseiller la fi am muy suma yaay khadifal makoy rendre hommage dafa tukki mais mom rek la fi am ndax ben jigen lañ fi investiron ñi ci dess jotuñu jall mais ñima séxal conseil bi yépp amel na len tiant ak ngeureum ci sen taxaway ak sen liggéey conseil municipal yo fi may teje ci patch bobu moy politique amu fa liggéey mo fa am motax tay yalla sutural ñu bañuy taxawal li li nak engagement la won envers suñu yaay envers suñu papa yi ak jeunesse bi ne buñu yalla dimbalé fal ñu dinañu défa terrain synthétique bo xamné dimanche suma yaay di len sol sen jogging dina ñew nak ñu entraîner ak yeen fi ci terrain bi suñu dom yi ndax wax deug yalla am nañ ay dom yu jangi école war nañ mëna ñew fi football fi en toute sécurité mais du terrain aussi ASC bi am espace de compétition espace bu muy entraîner pour it ngeen mëna bok ci ñi jël coupe yi ci nawetani bok na it ci xalé koñ bi ñu mën leen may bankas yo xamné fuñu bëgg genn fo ñu mëna genn fo en toute sécurité li nak soxla ñu ci ngeureum dedet yeen lañuy sante ci ñu nek ay xalé ngeen wolu ñu denk ñu andano ak ñun di liggéey man ma leen amel tiant ak ngeureum li nak lu war la ndax ku lo wolu denk la nga wara am jom liggéeyal ko té fas yéné nañu inshallah rabbi dégg nañu doléance muy li jëm ci walu pavage li jëm ci walu canal d'évacuation yi nga xamantene moy topoto walu eau usée té fani di ñew dinañ woté réunion bu mag ci maire bi ak onas pour waxtané wat problème assainissement bi délégué ndour yang fon la fa passé bi di ñewit ñewal porté wat le combat de Ouest-Foire
pour un assainissement bu deuguer bu wor pour ngeen meuna nek ci jamm bourse yi degg nañu ko dinañ ci dox ay djégo ba dolina ci suma yaay astoulay ne ko permis bu ko faté parce que luma diggé won la té bo diggé it bo ragalul li nga diggé bo dayé ci mbolo ne len bu len faté permis dinañ ko lancer fek fan yu new marché bi paré na quartier bu né inshallah rabbi dinañ fa am luñ fa duggal ren ñu ngi ci témèr ak jurum fuk deven on sera à 300 donc tambali nañu ko ren ci 150 parce que moyen yi bari wul won mais deven prévoir nañu def ñett témèr permis pour ndaw ñi lolu yeb nak pour lan ndaw ji gëm seen bop bu len ñé kenn manam la wa sacré cœur am yenen quartier am ko ci lu bax bëgg na ngeen am ko le jeunesse bi am ci formation ci permis ak ci yenen infrastructure bëgg na yenit ngeen am ko en tout cas ñu ngi seen wette tejuluñ len suñuy buntu ñu ngi leni deglu te xamne lima yor yene ko mom da ngeen mako deng donc en tout cas ñu ngi sante bu baax population bi ci sen mobilisation di ñaan entrepreneur bi yaakar biñu am ci mom ak wërseuk biko yalla defal ba mu gagné marché bi mu and ci ak njub ak deug ba ñetti wër yi ñu wax bala ñu ci yegg ñu mëna dajé wat sa fonte fi inaugurer infrastructure bi fi may tejj nak moy gestion bi président wax nga ko souf mom la ñëpp di wër Dakarou mais lén la léni proposer bu dé doyna lén ñu immatriculer ko au nom de la commune nga xamné kèn dootu ko mëna jaay ñu rétrocéder lén ko pour 99 ans renouvelable nga xamné dañ koy def ci touru mairie bi jël ko voter ko conseil municipal délo lén ko nga xamné ila yawmi din fek témériat nit du ci man dara bu témériat jéxé dina am clause buñ def ci mbir mi nga xamné dañ koy renouveler automatiquement nga xamné man ci lima man fex 200 ans yi di ñew duma fi fek mais li nit duko mëna dépasser wala duko mëna jël bakoy jaay lool da la leen proposer nga xamné dina leen leer né li lama waxanté won ak yeen pour sécuriser sen espace na leen ko défal parce que tém nga tambali tabax tay suba nga gis nit ku ñew né la fi mako mom yor ci ay keuyit nak deugër ci fit mo tax lool lañ proposer quartier yi quartier bu am souf bu la jaaxal boko joxé maire bi ñu topoto ko immatriculer ko ba paré restituer lañ ko nak sous forme de bail bo xamné minimum 99 ans le maximum bu jexé tacite reconduction mu amat nga xamné di ngén am sen infrastructure ila yomidin donc lolu mom la la don bëgg proposer comme solution du nak luñuy forcer dedet proposition la nangula bay ñu xol and ak yeen lu gën ngén def ko pour li ñu man ko sam ndax momumako askan wé ko mom alalu askan wi la donc sama waref moy fo def ñaar fukk million nga sécuriser ko té lo leen ci bëgg rek di leen ci and ak yeen ndax ñun yeen lañ fi nekkal en tout cas lool mo doon cadeau yi bu mu djubé ci cadeau ñu xamné nimbalu yalla la bu dëngé ñu xamné dañuy jang mokalaguñu di leen sante di leen gëreum assalamu alaykum wa rahmatullah jërëngën jëf